salaamaaleykum mbokk tund jandeer salaamaaleykum mbokk kër mbir waaye tamit dañ naan salaamaaleykum mbokk Sénégal ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay nee naa fii ma taxaw nii du ma ne guléet ndax dama fee ñëwoon taxaw ci open press bi nga xam ne Tony Junior defoon na ko bii passé ñu dem ànd ak moom mu am ndam dellu siwaat fii nga xam ne mooy tund jandeer dellu siwaat fi nga xam ne mooy kër mbir tey boo tuddee tund jandeer wala nga tudd kër mbir tey da nga fiy fekk ay champion yu mag tey Tony fii la yeewoo waaye boo tuddee tund jandeer da nga ciy boole Kayaar ñoom Libidoor ak ñoom Jam Téeri ay sëtu Falang ñëpp fii lañ yeewoo tey kon Tony mu nekk grand champion te dama leen doon wax li ma leen daan wax rek laa leen di wax nee naa leen Tony Junior mi sëtu Abdourahmane Ndiaye Falang la te na ko làmb bàyyi xel ndax daa bokk ci làmb waaye balaa damay def bës sama baaraam foofu tuuti ma bàyyi Tony mu nuyoo ba pare ñu doog a ñëw Tony maa ngi lay nuyu. waaw bisimilah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nuyu suñu yaaru waajur di ñaan yàlla ñu fekk seen njëriñ di nuyu assistance bi teew fii yëpp rawatina presse bi di nuyu mafia Tony Junior fépp fu waay jóge rek pour bëggee Tony Junior ñu ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm di bëggee nag rawatina waa commune de Notto Gouye Diama ñu leen di siyaar di nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye gis nañ taxawaayam lii du gan si ñun parce que depuis ba avant mu nekk maire ba tey day jàpp suñu mbir te saa buy ñëw ak yitte boo xamante ni day kawe lool kon tey bu defee lii dañ koy gën a remercier bu baax a baax a baax di démarre commune de Morola di nuyu Yves Lamine Ciss di ko woo si combat bi mu ñëw jàpp si waa Morola yëpp ñu ngi leen di woo di démarre commune de Kayar Gas Ndoye ñu koy woo tamit mu ñëw jàpp si combat bi di dem commune de Diender monsieur le maire Assane Ndoye tamit ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. parce que Tony di nga woote. Tony Junior nekkul Tony Junior bu Kër Mbir nekkul bu Diender Tony Junior international la instant bii ñiy bëggee Tony Junior ñoo bëri di bëggee ñëpp fépp fu waay jóge tey ngir Tony Junior ñu ngi lay siyaare am na ñuy jógee ba Kaolack ñii ba fu ne fu nit jóge na fa kon ñu ngi nuyu ñëpp di jéggalu dérangement bi bu baax a baax di tuubaat bu baax rawatina waa koñ bi ñàkkul ni am na ku feebar ku fi ne ñu ngi koy jéggalu di ko baalu àq bu baax a baax a baax xam ni yëfi gone la rek mais ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. ñu leen di wax Tony jëm arène nationale le 15 janvier ci bésu Zarko ak Ada Fass Tony war cee daje ki nga xam ne mooy Bébé Gouy Gui mu nekk làmb joo xam ne Sénégal yëpp ko bëggoon ñu topp Tony Bébé Gouy Gui Tony kuñ ko wax ñu ne làmb ji Tony la ak Bébé Gouy Gui Tony def 8 combats 8 victoire Bébé Gouy Gui def 8 combats 8 victoire ñu dem dégg micro ki nga xam ne mooy Bébé Gouy Gui mu ne Tony maa koy déggloo muñal. waaw mbër yàgg naa wax loolu mais ñun li ñu gëm mooy Bébé Gouy Gui lenn rek lañ seq bariwul temps bi bariwul 2 minutes la duñ ko yàggal incha allah ma jàpp ko duma ko daan cooli fi cool yi ngay gis fii yëpp ak wax ji yëpp amaana daa jege ay mbokkam di wax rek mais wóor nañ ni wóor na ni bu soobee yàlla dañuy duma Bébé Gouy Gui daan buñ suñu àjjana leeroon ñu dem feneen taxuñu sax jóg. nee na boo gisoon bés bi mu def ak poko ki nga xam ne mooy Pokola doo ko jël. waaw xam nga ay Pokola lay wax ak keneen ak keneen Tony Junior daan na ku ne man ruus naa di daan nit di ko ndamoo ruus naa loolu parce que Tony Junior dafa ñaan yàlla nekk roi des arènes te si kattan suñu borom combat bu gaaw lay doon vite fait bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan. mais est-ce que Tony xam na adversaire bi mu jël ku xam Bébé Gouy Gui xam ne bërikat la Tony macha allah yàlla may na ko ci bëri waaye ku xam ne Bébé Gouy Gui xam bërikat la te xeexkat la te ñoom dañoo am fu ñu leen bàkkal nee na mbëru simple du xeex. en tout cas ñun xamuñu lu moom xamuñu lu man xamuñu lu muy indi ñun li ñu wóor daal mooy li Tony indi mais liñ leer ba leer mooy le jour si du bëre du xeex ñooy def lépp incha allah. ah. sant ñu ko dara na ñëw taxaw rek incha allah bu taxawee ma duma ko bu bëree ma daan ko gëm-gëm boobu laa am te du mu sa sensé. damaa dajeeg moom arène nationale mu ne ma Ami Collé neel Tony combat bi dama koo fonk lool nee na bu jaree mu jaay bakkanam tey mu jaay bakkanam du la ci teg. dinaa ko daan ta bakkanam du la incha allah loolu lépp ay wax si kattan suñu borom dinaa ko daan ta bakkanam du war incha allah. nga daan Bébé Gouy Gui la nekk. ëtt boobu la ñu am. combat bi fi mu ko teg nee na yow tegoo ko foofu noonu. nee na moom doomu njaagu pire la. ñun nag ay sëtu Abdourahmane Ndiaye Falang la amul lu ñuy ragal si àdduna amul lu ñuy ragal ay nit pire la. di nuyuwaat sama mafia njaago bi parce que mën naa ni njaago yi ëppale wu ñu parce que ñun dañ see am wàll bu baax a baax di nuyu njaago yëpp di leen woo si combat bi ñu jàpp si incha allah Bébé Gouy Gui la ñu am te incha allah dañ koy daan vite fait incha allah vite fait bien fait. maa ngi lay siyaar ba. non daa amul adversaire yu mel ni Tony Junior mais koo xamante ni xaarul kuy bëre kon bu gisee kuy bëre day gën a neex rek incha allah
bu bëree ak Tony Junior si kattan suñu borom duñ bëree 1 minute man maa la wax lii. ñu wax ko sëñ saa yi boo bëree ay kàddu mu naan Tony Junior mënut a xeex ndax pare nga ci xeex ak moom wala déet. li ñu war a liggéey yëpp liggéey nañ ko suñu staff en tout cas ñu ngi waajal lépp te la 15 yàggatul mën naa ni mooy le jour si mooy 4 jaratul ay wax li tee ñu bëree bëreetul si kattan ñu suñu borom lépp lu mu andi dina ko fekk incha allah te gisagul mbër mu duma Tony Junior incha allah. muy ñëw ci wàllu mobilisation lan nga pare ci wàllu mobilisation fii ba artisan li mu toll wàllu mobilisation waaw ñun nag duñ fa gan parce que dem nañ fa demati fa xam nga gis nañ nii def stade bi di taaral stade bi macha allah samay fan sa li ma leen dëkkee wax laa leen di wax nee naa leen bu leen coow bu leen xuloo yor leen seen ndox ak seen kaasu café di naan ndànk di dal ndànk damay daan nit ñi. léegi sa kii nga paako. Tony Bébé la ñuy jógee ñun Bébé Gouy Gui nee na combat yi nga am yëpp heure boo bëree bu la nit songee attaqué la xeex samp jaaga nee na da ngay ñëw mamm yow mbër boo xam ne da ngay mamm nee na sa digganteeg Jackson li nga def foofu noonu boo ko defee say mbokk lëng. yàlla baax na en tout cas le jour si daal ñun dinañ ñëw ak li ñu war a àndal liggéey nañ li ñu war a liggéey ñun ak suñu staff mais taxul ñuy wax ay lii ak lii ak lii Bébé Gouy Gui incha allah loolu lépp du fa àgg li Jackson am sa du ko am 8 fait bien fait du yàgg. kon doo xeex ak moom. bu xeexee ma duma ko. bu bëree ma daan. man di bëre. waaw dañuy siyaare bu baax di sant ñi jàpp si combat bi bu baax a baax di woo tamit ñi si jàppagul ñu jàpp si bu baax rawatina mbokki Kër Mbir Ndaw yëpp ñu woo ñëpp képp koo xamante ni yaa ngi taxaw si combat bi nga gën a taxaw bu baax a baax di nuyu waa diaspora jàpp nañ si Cheikh Lay Touba Siri Aïssa borom Pikine maa ngi koy siyaar bu baax Cheikh Siri Aïssa di nuyu Aïssa tamit jàpp na si combat bi Assane Fall jàpp na si combat bi Ngoura Niang jàpp na si combat bi Ismaïla Lo jàpp na si combat bi Mor Lo jàpp na si combat bi Cheikh Baye Fall borom Espagne jàpp na si combat bi Ibou Ndoye borom Cëdem jàpp na si combat bi Serigne Mbaye Ndiaye Pagala jàpp na si combat bi Al Maktoum na kenn du moom ndeysaan léppuy Tony moom la moom ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm à chaque fois parce que gis nañ taxawaayam si Tony Junior di nuyuwaat tamit Gora Diop jàpp na si combat bi bu baax Samba Faye jàpp na si combat bi bu baax Makura Diop jàpp na si combat bi bu baax Mohamed Sis jàpp na si combat bi bu baax Dewlo Lo ñu jàpp na si combat bi bu baax a baax Ablaye Sall Njambe jàpp na si combat bi Matar Gueye tali weex waa tali weex maa ngi leen di bégg bu baax gis nañ seen taxawaay gis naa li ngeen di wax nag mais Tony Junior international la Tony Junior ñun fuñ tudd rek xamal dañoo jum mais tali weex suñ dëkk la tey suñ dëkk la suba fa lañ dëkk te sañ leen faa def lu ne kon nag bu leen ragal dara génn leen ñëw ñu dem si combat bi incha allah defaral gan gi di nuyuwaat bu baax a baax diaspora wa grand Gora Samba ñu ngi koy siyaare bu baax Alaaji Fall ñu ngi koy siyaare bu baax a baax El Matador maa ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm grand Ma Samba ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ñaari yaar ñu ngi koy siyaare bu baax a baax Ibrahima Thiam borom Morok ñu ngi koy siyaare bu baax Ibou Thiam jàpp na si affaire yi bu baax waaye nag Birane Ndiaye kenn du moom Birane Ndiaye moom xoolul bëtu Tony Junior xongo yàlla xam na ni kooku li may defal sax man mënuma sax tudd di ko wax mais maa ngi koy ñaanal yàlla lépp lu mu songo yàlla na ko yàlla jàppale moom Birane Ndiaye parce que taxawu na si combat bi borom Malika Thierno maa ngi koy siyaare bu baax di bëgg sama waa Malika sama mafia bi nekk foofu maa ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm bu baax jatu protéine borom protéine yu baax yi maa ngi lay siyaare gis nañ sa taxawaay Gaye Mbengue gis nañ sa taxawaay jàpp nga si bu baax Ada Gueye Thiam moom it kenn du moom ñu koy siyaare bu baax Ada Gueye Thiam gis nañ sa taxawaay gis nañ tamit li ngay jàpp ngir Tony ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm bu baax a baax Ada Gueye Thiam waaw di siyaare waat tamit Mame Samba Ball nootoo guy jamaa jàpp na si bu baax a baax Fallou Sow nootoo tamit jàpp na si bu baax di woo tamit ñi jàppul ñu ñëw jàpp si combat bi parce que xam nga booy bi ñuy béreel dafa bëri wax te dañ ko war a defaral incha allah mafia sareet yi mënu ma leen a fàtte parce que gis nañ seen taxawaay ñoon moor laa jox kii bi mu séddaleel ma nga ñëpp rawatina fan sa club Tony Junior bi li ko commencé feeraay ba yëpp tey nag faa ma tudd sama gox dëkk bi di tudd waa Kër Mbir Ndaw ñu ngi leen di siyaare di yéen woo si combat bi waa Ngajaga sama dëkk ñu ngi leen di siyaare waa Kéeri jël ak pël jël ak olof waa bërëb waa nootoo guy jëmaa di nuyu mafia ba fa ne ñoon Moussa Laye sama fan sa première fan Moussa Laye di wax nga jàllaleel ma fan sa yëpp waa sëgal maa ngi leen di siyaare bu baax waa bërëb waa saaw xam nga waa ngiij di bëggee ñëpp daal mafia boobu yëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax rawatina waa dëkku Sadio fu mu dëkk di yow Kër Malal ñu ngi leen di siyaare bu baax rawatina waa Dagga Morola séeréer si Pambal Babacar Tine borom laxaat Babacar ñu ngi lay bégee Serigne Ngone ak Adama gis nañ sa taxawaay bu baax a baax a baax di nuyu waa Toor waa Mbijëm
waa Mbijëm ñu ngi leen di woo bu baax a baax rawatina waa Kimaay waa Tali bu Weex waa Ngiij waa Kër la Diop xam nga bëgguñoo fàtte fenn waa Cëddeem waa Ndaam xam nga waa Bayax waa Njar xam nga Njar Tiijaan Njar Murit xam nga di nuyu ñëpp ba Kayaar Béer xam nga di nuyu tamit waa Daara 50 waa Kër Sega di nuyu Kër Mousse suñu papa Maniru Ndiaye ñu koy siyaare bu baax di ko wax ni que mu def nan daa def incha allah waa Kër Mousse ma fiyaa Tony Signor boobu yëpp ñu ngi leen di Ara Fall Ndiaye noo doogu jamaa ñu ngi koy siyaare gis nañ sa taxawaay kenn mënu la fay di siyaare waa Sëgal bu baax waa Sëgal gis nga ku si mel ni grand mbay kenn gis ngeen taxawaay bi mu am tey dama ruus sax yàlla xam na loolu mu nekk nit ku am yëg-yëg di nuyu sama doomu nday Codé moom léppay Tony Junior la guy gi ñu ngi koy siyaare bu baax ngañ waa Sëgal daal képp koo xamante ni yaa ngi jàpp si mbiri Tony Junior ñu ngi leen di woo waa Saaw bàyyiwuñu kenn en tout cas li pour ñu dajal daal ñu ngi nuyu waa Cëddeem xam nga waa waxal ñëpp di baalu ñëpp àq na waaw waa war jaxal mënu ma leen fàtte waa war jaxal cere jaara laal yoon xam nga cere jaara yow mais laal yoon daa am lu xew léegi jaara mënatul de isaa yi cere faatu la ñëw faatu ñëw na faatu ñëw na jële fa jaara kon tamit di leen nuyu bu baax waa war jaxal bàyyiwuñu kenn ñi sonn si combat bi Modou Daba xam nga waa Belew ba xam nga waa Gañik waa Likem waa Ngexoo xam nga di nuyu ñëpp Colobane commune de Kaolack bi yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax bàyyiwuñu kenn daal ñu ngi nuyu ñëpp rawatina commune de war jaxal bi ñu Babou Ngom ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm gis nañ ba affaire bi taxawee ba tey taxawaayam gis nañ ko bu baax waa Tula mënuñu leen a fàtte Boy Tula gis nañ sa tawaay bu baax Jibi Seck yàlla la yàlla defal jàmm may sa ñaan coach may sa ñaan Amadou Baye Karim ñu koy siyaare bu baax a baax ba ndax kenn du waa site internet nee na lépp lu nga xam ne daa làqu rek ñoom ñu ngi ci kon mu ngi noonu jërëjëf